lii dootul neen yàlla la may bu naa maag bekaay laay laay la la Muhammadu Rasulullah dalu bengi way sangam tena ko zebo waccinga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim maa ngi fii si résidence xalif général xaadir Sénégal xalif général de Ndiassane ñu mel tey nag maa ngi fii si mbirum gàmmu gi di si fas yéene waxtaan si organisation bi xam ne moom lañ ma féetale si njiital président fédération nationale Cheikh Mamadou Diop ak coordinateur Djili Kunta si ñoom lépp loo xam ne nag liggéey bi moo koy doxal si ñoom lay dépendre mu jóge si seen kaw si kaw ñëw wàcc suuf si man ak samay éléments yoo xam ne maa ngi ñoom ñooy liggéey si tente bi. ren moom innovation nañ si indi bu baax a baax ndax ren am nañu innovation mooy que tey ajuma ji tey liggéey bi yëpp dina pare ba suba incha allah si samedi bi ku ñëw si tente bi di nga fekk lamp yi tàkk rajo yi di wax lépp di wax incha allah parce que innovation boobu nañu am ren. waaw ni ñuy waajalee gàmmu gi yàgg nañ ko ndax gàmmu moom des koy waajal ndax suñu paree si gàmmu gii rek dañuy commencé waajalaat gàmmu déwén moo tax nag ren ñu am avancement boobu ñu am résultat bii ñu am parce que def nañu ay réunion au niveau de Ndiassane réunion préparatoire yi def nañu CDD yi def nañu CRD yi def nañu CRD national yi kon bokk loolu moo tax tey moom mën a wax ne tey tabaarikala résultat bii ñu am tey réunion yi ñu doon def ak préparation yi moo tax ñu am ko tey. waaw jamono ji ñu toll moom liggéey bi daanaka xam naa ne ngoon gi rek moo ñu si dese incha allah balaa ñoo tëdd incha allah dinañ pare lépp ba suñu xëyee si teeru gan yi teral leen rek nañuy def. waaw loolu tamit am nañ ci résultat ndax soo gisee ñu mën a résultat bi fépp la laale que matériel yi ñu yaakaaroon yëpp tabaarikàlla ñëw na parce que dañ ko teel a jóg teel see jublu moo tax mu teel a ñëw ba mat sëkk. waaw loolu waxtaan nañ ci jeunesse bi ndax loolu tamit dinaa si mën a wax ndax lépp looy tere na nga ko commencé sa njaboot dégg nga lépp loo xam ne da nga koy tere na nga ko commencé si sa njaboot bu baax a baax looloo tax nag ñu commencé ko bien avant gàmmu gi si xale yi jàngi fii si CM bi yëpp ñu tere leen ko ba ñeneen ñi suñu ñëwee duñ fi gis loolu ndax nit ki tamit sooy teree dara nga ñëw ñu gis ko sa njaboot kon loolu rek la ngay wax nekkul si yow si suñu njaboot nañ koy njëkk a commencé waaw. ndax mën na am yaakaar ni wàllu organisation bi ci mel ni bâche ak loolu yëpp dina mën a balaa suba. waaw incha allah lépp mat na sax lépp mat na démb waaw tabaarikàlla ndax bâche yeeg yëpp man maa ko yore te incha allah ren dama doon jot daaw dama doon jot ay 300 bâche mais ren am naa 400 bâche te dëkk bi yëpp jox naa leen bâche dëkk bi yëpp jox naa leen bâche waaw. kon bu ko defee mën nga tàggatoo rek ak ban kàddu ngay jox ñi nga xamante ne ñoo ngi jóge war a ñëw. waaw kàddu bu ma si sànni mooy que gàmmu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp jullit bu si war a ñëw da ngaa war a mel na nga war a mel mooy que nga xam ne Seydina Muhammad nañuy gàmmul moom bés bi kon ba ku si nekk da nga war a roy si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal sëriñ bi yàlla na ko yàlla yokk wër. yàlla na fi yàgg te wër te maa ngi ñaan nag ñëpp ñoo xam ne dañuy ñëw gàmmu si ku fi ñëw indi si soxla indi fi jàngoro indi fi
leneen loo fi mënta indi soo loo fi mënta ñaan yàlla na ko yàlla faj yàlla na ko yàlla saafara jërëjëf jërëjëf leen lii dootul leen yàlla la may bu na maag bekaay laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasul